أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أهل الله وتابعين لهم بإحسان إلى يوم لقاء الله ورضي الله عن شيخنا أحمد بن محمد التجاني خادم أولياء الله رضي الله عن صاحب فائدته وعن وارث سره العارف بالله مولانا شيخ الإسلام الحاج إبراهيم نياس ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي يا أئمة الشيخ يحضر لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بظفر المدد يا شيخي ومرشدنا فامدد إلينا بإمداد في ذا الحين ما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk yi teewlu ñëwaat nañ beneen yoon nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci jëmmam ndokkeelaat ko ci weer wi ñu ñëw ak yéen ci beneen numéro ci yóbbalu koor gi mu mel ni numéro bu njëkk bi waxtaanoon nañ ak yéen ci gëneelu koor ak naka lay nit ki mën a jariñoo ci weeru koor maanaam koor biñ ko defee mu xaarana comparé ko ak yeneen weer yi lan mooy particularité xususiya yim am ak weeru koor naka lay nit def ba jëriñu ci parce que nit kat koor gi mën na ñëw ba jàll te du ci jëriñu dara amaan na sax def ci wàññeekoo ci anam yépp waaye du ci yokk loolu ci lañ ñëwoon ci numéro bu njëkk bi tey nag ñu ñëw ak yéen ci beneen numéro di wax ci yi nga xam ne mooy attey koor nag li ci nekk dafa bari ci charta yi ña nga ca ponk ya ña nga ca yi ci war yi ci dagan ak yeneen yi nga xam ne ci côté yooyu la jëm loolu ci li ñuy waxtaan ak yéen mu mel ni taqdim buñ ko doon def nañ naan la as-siyaamu ruknun min arkaanil islaamil xamsati wa huwa al imtinaau an at-taami wash-sharaabi wa saa'iril muftiraat min tuluu al fajri ila gurubi shams ma'a niyati wa huwa ibadatun azimatun laha fadlun kabirun wa tashtamilu ala ahkaamin wa aadaabin yanbaghi lil muslimi ma'rifatuha wal iltizaam biha kon ci tënk dañ naan la koor daal ponk la ci ponk lislaam yi juróom ci kene lislaam yi boo ko den firi ci gàttal nag mooy terewu ci lekk maanaam bañ a lekk bañ a naan ak mboole mi dog koor te dinañ ci ñëw ci kanam lu ko dalee ci fenk ak fajar fajar na bokkut ak fenk ak jant xarak fajar ànd ak yéene ñu ne la koor jaamu yàlla gu màgg la am na ngëneel lu màgg lu ci nekk tamit mu làmboo nag ay atte ak ay teggin yoo xam ne jullit dafa war a sàmmwante ak moom daf ko war a xam te daf ci war a tënku mun da ñëw ci yi nga xam ne mooy atte yi nag li ñuy njëkk a wax mooy yan charte mooy tax nit ki woor war ci moom bi ci njëkk mooy al islaam fala yajib siyaam ala ghayril muslimin ku dul jullit woor warut la parce que balaa nga ne naam ne fa nekk doo def loo gëmul dangay gëm yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekk jullit kon muy islaam nga doora mën a bokk ci ñuy war wala ñu war al buluugu jot mooy nga mat muskallaf foofu nag lañ ne faram fàcce kan mooy muskallaf na ko waa ji waxe woon borom mursid
tënkoon ko boo amee fukki at ak juróom-ñett wala nga gis mbaax bu dee jigéen nga wala nga gént bu dee góor nga wala nga sax kawaru poqotaan wala karaw yi naq wala yu mel noonu dégg nga mu ne fala yajibu siyaam ala al atfal walakin yustahabu lahum atadarrub alayhi koor warul xale yi kon nanga mat muskallaf waaye nag sopp nañ ci ñoom ñi nga xam ne mën nañ ko ñi miin koor entraîné wu bala ñoo mat muskallaf ñu commencé war alanqulu na nga am xel warul dof dégg nga ko alqudratu na nga am kàttan bu ñu waxee na nga am kàttan nag mooy ku feebar la ci jublu woor waru ko fala yajibu siyaamu alal marda wa kibaari sinne allazina la yastati'una siyam ñi nga xam ne dañoo âgé wala ñi nekk way feebar koor warut leen dégg nga al iqaamatu na nga sax bul nekk aju tukki maanaam doomi yoon fala yajibu siyaamu alal musaafirin koor du la war nag ñu bereñ ci def ay njumte buñ ne du la war rek dafay mel ni waroo woor waaye terewut dafay dagan ci yow nga woor lu dagan borom mursid leeral na ko wa jaizan ma qabilal amrayni sim li darurin aw nazarin kullun xusim dégg nga jaiz mooy loo xam ne boo ko defee danga am yool naam mais boo ko bàyyee doo am bàkkaar maanaam nit ki ma ngay tukki am na kàttanul koor fa man kaane minkum maradan aw ala safarin ga bu ko neexee moom mën na woor waaye nag bu wóorutoon dog ba tukki ma weesu mu fay bu boobaa tamit kenn du ko ci bindal bàkkaar dégg nga ko an naqa min al xaydi wa nifaas jigéen gu gisoon baax ba set dafa war a woor wala mu amoon doom maanaam wasin ba jugee ci dafa war a woor fala yajuzu lil mar'atil xaid aw nifaas siyam kon koor waru jigéen goo xam ne dafa nekk di gis mbaax wala mu am doom yees te setagul am nañu ci def erreur nag da ngay gis nit ku ñëw fekk jigéen toog rek mu naan ko lu la tere war yaa ñàkk jom yaa nangam nekk ci yooyu noonu wala julli jot nga di ko xas naa ko lu la tere dug julli surtout kër goo xam ne gan nga fa moo tax ñu bari war nañ cee bàyyi xel arkaana siyaami ñëw nañ ci yi nga xam ne mooy atte yi léegi ponk yi mooy lam atte yaa ngoog ñi ñoo war a woor ponk yaa ngoog soo demee ba war a woor nag yi war ci yow pour nga def ko pour sa woor wér dégg nga wax ji lee mooy atte yi ahkaam yi mooy arkaan yi mooy boo demee ba koor war ci yow ñi ne yow nga war a woor li nga war a def pour sa woor gi normal dégg nga ko boo demee ba mata julli ñi ne yow da nga war a julli li nga xam ne boo ko deful sa julli normalul mu yii naag yenn yu mel noonu wala nga julli te jàppoo wak yooyu dégg nga kon ponk koor mooy lan bariwul anniyatu yii na moom mooy nga fas yéene woor waaye loolu nag dafa war a nekk diggante bay fajar di jot maanaam buñ guddi xasee jot li gën nag mooy weer buy teru rek yow nga yéene woor weer wi yëpp waaye di beesal yéene tamit lu am solo la beneen bi nag chaque jour nag saa soo ndogoo rek yéenal pour wóor suba yéene nag dafa am lafzi ak maana bi yéene lafzi mooy tudd ko ne fas naa yéene woor yéene maana bi loolu leer la woor gi judagut nga dem jënd sa paquet de tendrement yi nga war a ndogoo yi nga war a xëddee ñëw jënd suukar def li nga war a def yëpp di préparer woor wallaay kooku donte tuddoo ko yéene nga dégg nga wax bi ñu bàyyi ci xel nga naa boo yéene nga jàpp ci mboolem loo xam ne dafay yàqu koor lu ko dalee ci fenk ak fajar ba ci soog jant bi ñaar yooyu la yéene ak jàpp maanaam boo yéenaa ba pare li taxoon nga yéene nga def ko ñaar yooyu ñooy ponk koor ñu ñëw ci li koy yàq lekk wala naan te tay ko moo ci gën a fës
aljimaa bu dee góor booloog sa jabar wala jigéen ànd ak jëkkëram da koy yàq fexe ba wucc génn ci yow ak yu mel noonu daf koy yàq nga doon jigéen woor gis mbaax ci koor gi dafay yàqu boo daanoo ay jinne da koy yàq dégg nga ko yooyu yàq koor la yi yombal yi nga xam ne indi nañ ko ci woor loolu anticiper woon nañ ci mooy ñi nga xam ne dañoo feebar wala dañoo nekk ci tukki nga mën a dog ba saa soo mënee su fay nga fay ko ki nga xam ne dafa nekk jigéen ju wérul wala mu gis wala mu nekk di nàmpal kooku bu ñu ragalee ak loru am ci ñooñu wala lor seen doom yi ñi ki ñu ëmb wala ki ñu nàmpal kooku yombalal nañ ko pour mu bañ a woor ba période boobu passé ñi nga xam ne ay mag lañu yombalal nañ leen pour ñu bañ a woor bu fekkee ak loru moo ci juddoo na loolu ay yombal la yoo xam ne yàlla ci xereñam moo ko def pour aider doomu aadama yi ñi ñëw ci teggi yi ni koor xëdd yooyu dañoo taamu nit ki yéexeeku woñ mu bàyyi ba bës set nag nga lekk dégg nga ko baylal fajiri rek maanaam bu jekke ba sës daal yéex xëdd lool te teel a dog loolu bokk nañ ci liñ ci taamu yeneen niñ ci taamu ñaan am fullaay di ñaan say soxla waxoon nañ ko démb yustahabu al iksaar min ad-du'a fi ramadan wa xaasatan inda al iftar surtout booy dog am na ñaan gu ci nit ñi min allahumma laka sumtu bika amantu ala rizqika aftartu shawr li ma qaddamtu ma axartu lañu yàlla defal loolu saraxe ci weeru koor dañ ko sopp jàng ci alquran jullit sax dafa war di jàng alquran toujours waaye rawatina weeru koor jullig naafila loolu bokk na ci moytandiku mboolem lu jëm ci foy gi caaxaan bokk na ci teggiinu koor kon liñ lay wax mooy as-siyaamu laysa mujarradu imtinaa'i ani taami wa sharaab koor nekkul seulement bàyyi lekk ak naan bal huwa ibadatun shaamilatun tashmulul jawaariha kullaha fa yajibu ala al muslim an yasuma ala al maasi wal asam jullit booy woor wooral ci lépp wooral say cër yépp na làmmañ woor na lépp woor dégg nga ko beneen bi koor nekkul luy sonale dégg nga ko koor li muy jariñ mooy laabal sa yaram laabal sa xol laabal sa ruux beesal sa cawartaane maanaam koor nekkul loo xam ne dafa war a ñëw nit ki lompañ loo ko wala yaafus loo ko mais koor soo ci bàyyee ko te defee ko ni mu waree sàmmanteeg li ngay lekk ak li ngay naan ak quantité bi ngay lekk ak mu doon qualité dégg nga ko kon koor du loolu kese du lekk du loo xam ne dafay lompoñ loo doomu aadama yi maanaam koor du loo xam ne daf lay lompoñ loo waaye daf lay sabarloo joxaat la énergie loolu la bëgg a wax nee na koor ku ko def te respecté ko sa énergie dafa war a yokk dégg nga ko mu ne koor nit ki wur ci jógee poids am di yokk waaye daf ci war a jógee gereesam wàññeeku dégg nga ko bu fekkee respecté na ko waaye dafa am ñoo xam ne buñ kooree ci li ñuy ëpp lu ñu lekk far erreur la dégg nga ko moo tax mu ne la loolu nag kula zalika iza tammal iltizaamu bi nidaamin ghizaiyin aw ghazaiyin saxiyin bu fekkee sàmmwante na ak organisation bu mat dana gis ne mën na perte poids wala bu amoon graisse gi day wàññeeku dégg nga ko beneen bi koor wërta nekk sabab pour nit ki wàññi ak góorgóorloom waaye fursa la pour nit ki mën a gën a concentré wu ci def lu baax waaye kullu shay'in ya'tamid ala tanzim kullu shay'in ya'tamid ala tanzim maanaam tout dépend de la gestion du temps comme nañu koy waxee
tout dépend de la gestion du temps time management maanaam lépp rek daf lay yóbbu ci min xusni islaamil mar'i tarkuhu ma la yaxnihi kon bàyyi lu la amalul njariñ ngay def concentré wu ci lu la amal njariñ te nga am fullaay def li ñuy wax taxdiidul awlawiyaat dégg nga ko taxdiidul awlawiyaat mooy objectif yi nga am ak priorité yi nga xam ne ñoom ñoo gën a nekk ay priorité nga jiital leen mu nekk ay asbaqiya ñi ñëw ci ay mbir yoo xam ne dañ ko sopp ci koor mooy bëril tudd yàlla subhaanahu wa taala dégg nga ko jàng alquran bu tedd bi toppatoo ay maanaam saraxe jëm ci way ñàkk yi jokk mbokk atikaaf niñ koy waxe woon ci jàkka yi dogee tàndarma ak yeneen ni mel yendile yoo xam ne dañ ko sip ci koor mooy booy jàpp di galax ndiku të bàyyi mel ni ko bëgg naanaale mos ñam ci lu duut aajo dégg nga ko xool ci loo xam ne dafay indi bànneex moo xam film la moo xam leneen la loo xam ne mën na la joo ci yeneen rambaaj ak jëw kon boo ko defee cër yi am na yu wóorut ak fen di mer di yëkkati sa kàddu yéex a dog xëdd jot ngay jaay ngóora ba bañ a xëdd ak yenn yu ni mel koo xam ne am nga loo xëddee nga bañ a xëdd yooyu yëpp dafa bokk ci yi nga xam ne dañ ko sip ci koor ñu bàyyi ci xel léegi nag ñi joxe ay conseil yi ndaw rek muy ay mafahim yoo xam ne ay erreur la te nit ñi ñu ngi koy def bu ñëw or dégg nga ko yooyu nag yi la ci musal mooy di déglu borom xam-xam yi ak ñi nga xam ne ñuñ wóolu lañ ñu crédible lañ di liir téere yi ak ay wax yu jëm ci loolu yi wax ci mbiri woor di déglu ay waxtaan yu ci jëm ak leçon yi diine yoo xam ne lépp ci mbiri koor lay wax boo ci bëggee mucc sori nag lépp loo xam ne ay werante la yoo xam ne daf lay mën a yóbbu ci njuumte lii mooy nekkoon li ñu indi woon tey ci yóbbalu koor gi nasalullah taala an yataqabbala siyaamana wa qiyaamana wa an yaj'alana ala atqaa'ihi min annaari. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.